loolu yëmaliwu ko ci biir jullit ñi ba mu nekkee ca biir tubaab yi itam daana leen woo ci diine gis nañ ba tey mu wax ak ñoom am na sax ñoo xam ne ci moom lañ jaare dugg ci lislaam fi ne ya ayyuhal yahudu wan nasara kunu li xayri mursalin ansara tuubu ila ilahi watlubul huda minhu taala bittibaai ahmada wax naag ñoom lu bëree bëri ba am na ci ñoo xam ne jot nañoo tuub ba tey itam yëmutoon rek ci di ko wax noonu waaye nag da ko jëmmal ni mu ko jëmmale mooy dafa taxawal ay daara yuñ koy jàngalee moom diine ji moom ci boppam ci njëlbeen moo daa jàngale ginnaaw ba nag mu samp ñuy jàngale ku mel ne sëñ Maam Mor Jaara di mbokkam daana jàngale xam-xam ku mel ne borom Daarul Muxti Cheikh Ibrahima Fati di mbokkam moom it daana jàngale xam-xam ku mel ne sëñ Mbakke Buso moom it daana jàngale xam-xam ku mel ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo nga xam ne moom alquran la ko sëñ bi féetale woon mu koy jàngale ku mel ne sëñ Mud Dem sëñ Mouhamadou Dem ak sëñ Mouhamad Lam ngay jëmooy sëñ Maxtaar Bintaloo ak bu ñoomre ak ñeneen ñu bare bari ñoo xam ne sëñ bi leen samp ñuy jàngale sëñ bi nag daa mujj soppi aw doxi ni mu koy toppale mooy moom daa samp ñuy jàngale moom nag mu féetewoo di leen taalifal la ñuy jàng ba gis nañ taalif na lu bare bari bu dee ci tawxid taalif na ci mawahibul quddus fi nazmi nasri cheikhina sanusi di way woo xam ne mat na maanaam juróom benn téeméeri bayit ak juróom fukk lépp ci tawxid lay wax mu way ci aqida bi Muhammad ibnu Yusuf as-Sanusi Tilmisaani defoon defar na itam yeneen téere yi tawxid yu bari lu mel ne faydul ganiyil mughni fi nazmi ma an suluki yughni wax da cee way njëlbeenu risalatu ibnu abi sayd al-Qayrawaani mat na ñaari téeméeri bayit ak nangam ak fukk waaye nag yeneen yu bare bari lu mel ne faydul alim al xabir al wahid fi ma la yustaghna anhu min tawxid loolu ci tawxid la jazbatu sigar an laibin li xidmati al muxtar ak al xidmatu al mutahara fatxu al fattax al alim al xabir fi bathi ilman yuaddi ila al ajr al kabir ak jalibatu saada ak yeneen yoo xam ne ci tawxid la ko def bu dee ci fiq bind na ci lu bare bari lu mel ne al jawharu nafis fi aqdi nasr al akhdari rais nga xam ne muxtasar bi Abu Zayd Abdurahman al-Akhdari defoon ci fiqhu Maliki mooy Lakhdari bu siiw moom la wayaat yokk ci nag lu bëree bëri tudde ko al-Jawharu Nafis man na juróom benn téeméeri bayit ak juróom-ñett fukk ak juróom benn ci fiq ba tey way na ci lu mel ne Nahjul Haqiqa fii hatki sitri al-Aqiqa te boobu ci wàllu ngénte la ko def ñaar fukki bayit ak ñett la waaye da ko sara bu am solo wax nañ ne itam way na muxtasar Cheikh Khalil wax nañ ne itam saraana risalatu ibn abi zayd bu dee ci tasawuf way na ci lu bari moom it def na ci téere yu bari bokk na ci masalikul jinaan fi jam'i ma farraqu daymaani nga xam ne mat na juróomi téeméeri bayit ak juróom fukk ak ñett mu way ci nag xaatimatu tasawuf bu Cheikh Mouhamad Yadali Cheikh Mouhamad Saïd Yadali daymaani ak yeneen téere yu bare bari ci tasawuf lu mel ne Mulayyinu Sudur wa Mudakkirul Qubur mat na ñaari téeméer bayit ak ñeent fukk ak ñeent ak lu mel ne Munawwiru Sudur lana ladal manazili wa inda duur moom it mu wayaat ci Mulayyinu Sudur boobu def ko muy ñaari téeméer bayit ak fukk ak benn Maghaliqun Niiraan wa Mafatihul Jinaan moom it sëñ bee ko def mu di téere bu am solo bu toll ci téeméeri bayit ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar bu dee ci wàllu dénkaane itam bari na dénkaaneem lu mel ni majmuwa bu mag am na majmuwa bu mag a mag boo xam ni Cheikh Abdoulaye moo ko dajale woon ci ay dénkaaneem mooy mag ñi lim leen daa dénk yooyu lañ dajale am na beneen majmuwa bu gën a mag boo xam ni diwaanu Silkul Jawahir lañ ca boole wax ni moom maanaam téere bu rëy la boo xam ne diwaan bu rëy la Silkul Jawahir moom it ci téere yooyu la ak yeneen am na téere yoo xam ne da caa boole ñetti xaajal islam yëpp iman islam ihsan lu mel ne tasawudu sigaar ila jinaanillahi dil anhar tasawudu shubban ila tibaahi maliki dayan nga xam ne mat na juróom-ñaari téeméeri bayit ak nangam ak benn ba tey ci wàllu jikko ji rafet ak ay teggin way na ci nahju qadaa'il xaaj fi ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj mat na ñaari téeméeri bayit ak fukk ak ñaara da caa way wesar woo xam ne ku ñuy wax Muhammad al Xaaji Sinqiti Ahmad ibnu Muhammad al Xaaji Sinqiti moo ko defoon bu dee ci siira Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom way na ci lu bari bind na ci lu bari itam def na ci téere itam wax nañ ne Barzanji bi saraa na ko
bu dee ci xasida yi mu tagg yonente bi moom kenn xamu nu mu toll moom ngiru bari waaye ay diwaan yu mag a mag la mooy lu mel ne muqaddamatul amdaax ak mawahibun naafi jazbul qulub ak jaalibatul maziyaat ak yeneen bu dee xasida yi nga xam ne julli ci yonente bi kese la itam bari na lool lu mel ne jaalibatul marahib mafatixul bishri nuurud daarayni taysirul asir ak yeneen bu dee nag ci teggin yi nga xam ne ci dañuy sàkku xam-xam yooyu it sëñ bi def na ci téere lu mel ne zaadu zawi taallumi li rabbihim wa raxatul muallim boobu mat na fukki bayit téeméeri bayit ak fukk ak benn bu dee ci naxwu muy grammaire arab itam way na ci saadu tulab wa raxatu taalibil arab mat na ñetti téeméeri bayit ak nangam bu dee alfiyatu malik alfiyatu bnu malikin wax ni sara na ko sarxu na ko bu dee xam-xamu sarfu itam moom ilmu sarf loolu it way na ci sara na ci bokk nusxatu zarif sarfu nusxatu zarif ay taaliqaat la yoo xam ne da ko def ci téere bu ñu xam mu nusxatu zarif ak yeneen yu bare bari yoo xam ni moom da ko taalif jullit ñëpp la ko taalifal itam moom ci boppam wax na ne tawajjahtu ila allahi tabaraka wa taala bi tawalifa takunu fiha manafiu almuslimina walmuslimati fi dunia wal axira dama jublu suñ borom def ay taalif yoo xam ni njëriñu jullit ñi dafay ne jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñëpp ci àdduna ak alaxira nag seeni njëriñ dafay ne bu dee nag ci wàllu pas-pas moom mën nañ ne ngir yi lu ci ne am na lum ca jàpp waaye lu ci ne day seet la gën a wér rek gën a dëppoog rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp ca loolu nag tekkiwul na yeneen ngir ya dañoo wérut waaye lu ci ne am na lum ca tànn yee ca des itam ñëpp mu wormaal leen jox leen cër ci misaal bu dee tawxid pas-pasu ahli sunna wal jamaa nag buñ ko waxee ñu bari dañ koy tudd waaye buñ ko waxee ñu ngi ci jublu pas-pas bi nga xam ne ci la moom la ñuy askan abul hasan al ashari borom tabaqaatu suufiya muy asubki borom tabaqaatu shafiiya al kubra boobu laa bëgg a wax dafa wax ne abul hasan al ashari susul am ngir la yonente ba nekkoon sallallahu alayhi wa sallam saxaaba ya nekk ca taabi'oon ya nekk ca loolee la dajale jàngalewaat ko leeral ko ba ñu ñëw ginnaawam ñëpp fi ne ci la jaar ci moo tax nañu koy askan di wax ashariya wala ashariyu loolu it am na ku ñuy wax Izzuddin ibnu Abdissalaam mooy sultaanul ulama moom mboolem ñi gisu xam-xam moom xam nañ kan mooy Izzuddin ibnu Abdissalaam waaye dafa wax ne aqidatu al ashariya ci la Shafii yëpp nekk maanaam ngirum imam Shafii ñëpp ay ashaira lañ maliki yëpp it ci pas-pas boobu lañ ne xanafiya yëpp it ci pas-pas boobu lañ ne fudalaul xanaabila mooy xanaabila yi ña ca am solo dëgg-dëgg ci pas-pas bii lañ ne waaw loolu it du Izzuddin ibnu Abdissalaam kese moo ko wax waaye cheikhul malikiya fi zamanihi mu Abu Amr ibnu al-Haajib ak cheikhul xanafiya Jamaluddin al-Xuseyri ñoo ñëpp wax nañ ko loolu lépp nag mi ngi ci tabaqaatu Shafii al kubra lil imam Subki Taqiyuddin Subki yaakaar na kon Abul Hasan al-Ashari ngir moomu dañ ko koy askan waaye la Rasulullahi nekkoon rek la fexe ba dajale ko leeral ko moo tax ñu koy askan moom nag mi ngi génn àdduna ci atum 300 ak fanweer ak ñett wala fanweer ak ñeent wala fanweer ci gàddaay gi waaye buñ seetloo borom xam-xam yi ñëw ginnaawam ñëpp ci pas-pas boobu yi ci lañ nekkoon tàmbalee ko ci al imaamul xaafid ibnu Hibbaan al Busti nga xam ne mi ngi génn àdduna atum 354 354 ci gàddaay gi mooy borom saxiix boobu yi ñu xam muy saxiixu ibnu Hibbaan ak kitaabu siqaat wa xayriha ak ku mel ne alxaafid abul hasan Daaraqutni borom sunan Daaraqutni ñëpp xam nañ ko wala ñu bari bokk mi ngi fi jógee ci atum 385 ku mel ne alxaafidul xaakim an-Naysaburi borom mustadrak ala saxiixayni moom it ci pas-pas boobu la nekkoon alxaafid Abu Nuaym al Asbahani borom xilyatul awliya mi ngi faatu 430 ci gàddaay gi Abu Bakrin alxaafid al imam alxaafid Abu Bakrin al Bayhaqi borom tasaanif yu mag yi nga xam ne moom ñëpp xam nañ ko 458 la fi jógee moom it ci pas-pas boobu yi la nekkoon alxaafidul xatibul Baghdadi ñëpp xam nañ ko
mi ngi fi jógee 463 ci gàddaay gi moom it ci pas-pas boobu la nekkoon doon ko jàngale. imaamul xaramayni al juwayni mi ngi fi jógee 478 borom nihayatul matlab fi lfiqhi shafii wal waraqaat ak al burhan fi l usul kooku itam ku ñëpp xam la ci xam-xam moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. xujjatul islam al ghazali imaamul ghazali ku ne xam na ko Abu Hamid moom it mi ngi fi jógee 505 ci gàddaay gi moom borom Ihya Ulumuddin ak al wasit fi l fiqhi ak yeneen ak yeneen moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. ku mel ne alxaafid Abu Muhammad al Baghawi al mufassir saaxibu kitaabi sharxu sunna ñëpp xam nañ ko moom 516 la génn àdduna ci gàddaay gi moom ci pas-pas boobu la nekkoon. ku mel ne alxaafid Ibnu Asakir borom taarixu Dimashq ak yeneen i téere yu bare bari ku ñu xam la moom it 571 la fi jóge moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. ak alxaafid Abu Amr Ibnu Salah mi ngi fi jóge 643 moom it ci gàddaay gi moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. ak Izzuddin Ibnu Abdussalam mi ngi fi jóge 660 moom lañ daa dàkkantale sultaanun al ulama mooy buurub ulama yi ngir xam-xamam bu bari waaw. ak ku mel ne al allaama al Qurtubi borom tafsir bu mag boobu al jaamiu li ahkaam al quran mi ngi fi jóge 671 ci gàddaay gi moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. ak ku mel ne Muhyiddin Yahya ibnu Sharafiddin an Nawawi al imaamu Nawawi borom sharhu saxiixi Muslim ak Riyaadu Saalihiin ak azkaar ak yeneen 676 la fi jóge ci gàddaay gi moom it ci loolu la nekkoon ci pas-pas boobu la nekkoon. ak alxaafis Ismail ibnu Kathir borom tafsir bu mag bi nga xam ne mooy tafsir al azim ak al bidaaya wa nihaaya ak yeneen ibnu Kathir moom yi ci pas-pas boobu la nekkoon mi ngi fi jóge 774 ci gàddaay gi. ak al imaamu al xaafis Ibnu Hajar al Asqalaani nga xam ne moom dañ ko tuddee amirul muminina fi l xadis mooy gën jaa néew mokkaloon na 4 téeméeri xadis moo bind Fathul Baari ak tahdibu tahdib ak nuxbatul fikar ak yeneen ter yu bëri. Ibnu al xaafis Ibnu Hajar al Asqalaani moom ko ñëpp xam na mi ngi fi jóge 852 ci gàddaay gi moom it ci pas-pas boobu la nekkoon. ak ku mel ne al imam Shamsuddin Saxaawi moom it ku ñëpp xam na 902 ci gàddaay gi la fi jóge. ak ku mel ne al xaafiz al imam Jalaluddin Ashuyuti borom ad-Durrul Mansuur ak al itqaan fi ulum al quran ak jam'ul jawaami ak al jaami'u ahadis ak kenn xam téere yu bëri moom it ci pas-pas boobu la nekkoon mi ngi fi jógee 911 ci gàddaay gi. ak al imam al mufassir Shihabuddin al Alusi al Husayni al Hasani moom mi ngi fi jógee 1270 al Alusi moom it ku ñu xam la mënoon naa ci lim lu bare kon ñooñu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw Abul Hasan Ash'ari lu gën a leeral pas-pas boobu yi nga xam ne moom la fi rasulullahi bàyyi woon ci tawxiid pas-pas boobee nag moom la sëriñ bi jàngalewaat ci téere pas-pas ak téere tawxiid yi mu jàngale yëpp. bu dee ci wàllu fiq itam ngir nga xam leeraayu li sëriñ bi nekkoon rek fiq moom yaatu dën ci lañ gën a mën a yaatoo dën ndax moom ay déggin la yoo xam ni moom déggin wa jàpp rek baax na. te jamonoy saxaaba yi ma ne ngir booba amutoon booba waaye teewul nag amoon na ay borom xam-xam ci biir saxaaba yi yoo xam dañ leen daal laaj fi ne daan nañ wax ruxasu ibnu Abbas ak shadaid ibnu Umar. ibnu Abbas daa jëmoon ci woyofal ibnu Umar nag jëm ci gën xaw a taral tuuti loolu moom saxaaba yi xamoon nañ ko. seen ginnaaw nag ci taabi'oon yi nag la ngir yi tàmbali dëgg-dëgg sax nag ndax booba waa Iraq madrasa ba fa ne ñu leen wax mazhabu ra'yi wala ahli ra'yi mazhabu ra'yi te mooy Seydina Abdullah ibn Mas'ud ma fa nekkoon dongaam ya nga xam ne ñoom la fa bàyyi mooy Alqama ibnu Qays an-Naxa'i ak Mashruq ibnu al-Ajda ak Ibrahim ibnu Zayd an-Naxa'i ak Sa'id ibnu Jubayr ñoom ñooñi lañ fa bàyyi
ci am njàngale moom la imam Abu Hanifa def am ngir foofee ca Iraq ñu leen tudde mazhabu ra'yi nag tekkiwul ne dañoo teg seen mbir ci ay xalaat déedéet ngoog léegi nag képp ku ànd ak Abu Hanifa te ci dégginam woowu dañuy tudde Hanafi la ñuy tudde boobu ngir rek moo fi amoon ak beneen ngir bi nekkoon Madina muy mazhabul hadis nag mooy Seydina Abdullah ibn Umar taalibeem yam fa bàyyi woon muy Saïd ibn al-Musayyib al-Makhzumi ak Urwat ibn Zubayr ak Salim ibnu Abdillah ak Suleyman ibnu Yasar ak Nafi mawla ibni Umar ñooñu nga xam ne ñooy taalibe Seydina Abdullah ibn Umar ñooñu noonu seeni njàngale moom la imaamu Malik jël def comme ngir moom la imaamu Malik jël jàngale waat ko def comme ngir moo tax képp koo xam ne day roy ci njàngale yooyu wala mu topp ci njàngale wala déggin yooyu mu ànd ci ak ñoom ñu lay tudde Malik yi Malik nag imaamu Malik nag moo doon sëriñub al imaamu Shafii moo doon sëriñub imaam Ahmad ibn Hanbal imaam Malik ngiram ci nii la tëdde mooy lu muy def àtta bu ne alquran la ciy jiital su ca gisul lu ca wàcce ci alquran mu jële ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bu wér waaye ci biir xadis bu wér nag li ñuy wax amalu ahlil madina da ko jàppe xadis mutawatir la xawe am maanaam te mooy waa madina lañ fekk seeni baay fekk ca taabi'oon yi fekk ca saxaaba ya ñu daa ko jëfee loolu lay jiital ci xadis ndax xadis kat mën naa am fi ne xadis bu ñëw ginnaaw bi fool li xadis bu njëkk ba te doo ko yëg ndax yonente bi xam nañ ne ci njëlbeen ba maanaam buñ masaa di julli baytul muqaddas lañ daa jublu biñ ñëwee Madina bañ nekkee Makka moom dañ daa nekk ci kaaba gi jubluwaale baytul muqaddas waaye biñ ñëwee Madina moom baytul muqaddas muy Qudus fa ñu wax ca Palestine foofee lañ doon jublu bu ñuy julli baytul muqaddas léegi nag biñ ñëwee Makka nag ginnaaw bi nag suñu borom digal leen ñuy jublu kaaba ga léegi boo gisutoon fi ñu leen digale ñuy jublu kaaba ga yow te nga gis ndigal lu njëkkale wala xadis yu koy tegtale mën ngaa wax ne kat julli ñi fee lañ war a jublu Jérusalem mooy baytul muqaddas kon loolu moo tax xadis moom dafa am ay mbir yu bare bari yu ci aju yoo xam ne ku ko xamul mënoo cee jële sa diine mu sell wala mu leera moo tax imam Malik fonkoon li ñuy wax amalu ahlil madina ndax dafa amee xaw a am taxawaayu xadis mutawatir lépp loo xam ne taxaw na ci kanam daal ci xabaru ahad moom amalu ahlil madina lay tànn doo caa teg ijma doo caa teg qawlu sahabi doo caa teg qiyaas loolu mooy malikiyee nag ci wàllu fiq moom la nu sëriñ bi digal nu jàpp ci alaykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara moom it li ëppoon ci li muy jëfandikoo maliki la woon moom sëñ mag bi ginnaaw bi nag mu jigi léeg-léeg mu jëfandikoo loo xam ne du wuteeg day wuteeg maliki waaye daa wax ne yéen murid yi moom na ngeen sax ci maliki rek bu dee ci tasawuf moom gis nañ ne dafa am tariqa boppam tariqa nag bu ko mutasawif yi waxee waxoon naa ne li cëpp wërd bi lañ jublu mooy dafa yor wërdu boppam boo xam ni bukkul ak wërd yoo ko fi jiite woon mu da ci yar ay taalibeem ci ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teewul nag mu warmaal njiiti ngir yëpp sàkku ci murid yi itam ñu warmaal leen ndax wax na ne a'immati fi fiqhi malikul ali wa shafii wal hanafi wal hanbali bu dee sëriñi tariqa yi itam wax na ñëpp ay sëriñam la leen jàppe te sàkku itam ñu warmaal ñëpp masayix yi sayiduna al jilani wa sadaliyu maahu tijani am na nag yoonam wum teg loo xëy na danañ ci ñëw ci yeneen bu dee murid yi gis nga joxu leen turu boppam wala turu bërëb bi nga xam ne ci la cosaano waaye da leen delloo rek ci murid mooy mi ngi delloo ci aaya ba ci li suñ borom wax ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajha allah wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhahu foofee la murid tàmbale mooy ñi nga xam ne yàlla kese moo leen ñor ci lépp ba ci jàng alxuraan it am na lum ci riwaaye bu mu ci tànnoon te mooy qiraatu Naafi'
ci ñaar riwaay yi ci ñëw yëpp Warsh ak Qaaluun Naafi' nag xam nañ ne moo doon ilimaani jàkkay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jiite na fa juróom benn fukki at waaw yonente bi li ëpp lim daa jànge da ko daa jàng ci qiraatu Naafi' imam Malik moo tax mu daa wax ne qiraatu ahlil madinati sunnatun moo tax imam Ahmad ibnu Hanbal itam moom it daa wax ne moom qiraatu ahlil madina ahabbu ilayya aw kama qaal ni ko Abdullah ibnu Ahmad ibnu Hanbal nettalee njàngin woowu it nag la sëñ bi jëloon ci njàng alxuraan loolu mooy gàttalu kon diggam ak pas-pas yeeg mbiri diine yi lim ci tànnoon moom nag bu dee ci wàllu tarixa moom wax naa ne dafa am tarixa boppam boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu ci yare yàlla maa wax na ne suñ borom moo def ci tawfeexam yonente bi feeñu ko digal ko mu yar mu tërbiya ñim àndal rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi wax na itam yonente bi moo ko digal mu jàngale diine amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman nga xam ne moom loolu it wér na léegi foofu it mën nga laaj ndax yonente bi mënees na koo gis ci lu dul ay nelaw ginnaaw bu mu fi jógee mën a la waaw loolu léegi lu mën a nekk la lu wér la itam lu am ci saay la ci diine itam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi Buxaari net li ak Muslim ak Abu Daawud ak Ahmad moo wax ne sami'tu Abu Hurayra radiyallahu anhu moo wax ne sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man ra'aani fi lmanaami fa sayaraani fi lyaqada wala yatamathalu shaytaanu bi ku ma gis ci nelaw rek faaw dana ma gis ci lu dul ay nelaw te seytaane mënta jël sama jëm xadis boobu ak yi ni mel ci la bon ko wax mi tegtaloo ne ginnaaw yowmal qiyaam buñ demee ñëpp a koy gis kon foofu taxul ñuy wax fii ci àdduna moo tax ñuy wax te itam dafa am mbooloo mu baree bari ñu ragal yàlla ñu baax ñoo xam ni kenn mënu leen tuumal ci genn wet dañoo wax ne gis nañ ko ci lu dul ay nelaw sunu borom it tabaraka wa taala ci xadisu qudusi bi Buxaari net li wax na ne maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih wa basarahu alladi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'aadani la u'iidannahu wax ne sama jaam bi buy góorgóorlu ci ay naafila di ma jegeñ lu bu yàggee dama koy sopp loolu suñu borom moo ko wax ne bu ma ko soppee nag damay nekk déggam bi muy déggee di gisam bi muy gisee basar ak aynu ñaari yu bokkuñu ab gis ak ay bët ñaari yu bokkuñu waaye nee na ab gisam maay doon ab gisam maanaam suñu borom moo doon sab gis suñu borom nag ku nekk sab gis war ngaa mën a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lut ay nelaw ittaqu firasata al mumini fa innahu yanduru bi nuurillah loolu Buxaari nit na ko ci taarix ak Tirmisi ak Ibnu Sunni ak ñeneen ak ñeneen Abu Nuaym fil Hilya ak ñeneen ak ñeneen mooy yonente bi dafa wax ne fa innahu yanduru bi nuurillah maanaam jullit bi dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ne dañuy gis di xoole ci leeru yàlla maanaam nit ñi moom ci leeru jant bi dañuy xool waaye am na ñoo xam ne ci leeru suñu borom la ñuy xoolee ku xool ci leeru yàlla nag lu ne mën nga ko gis moo tax borom xam-xam yi jullit ñëpp ñi ci ëpp bokk ci ñi nga xam ne maanaam seen xam-xam mën na cee maanaam kenn sekku ko dañoo wéral ne lool yi amul leen lu koy dàq ci diine tàmbale ko ci Abdullah ibnu Abi Jamra al muhaddis bi ñëpp xam ak ku mel ne Ibnu Hajar al Haythami ak al allaama al muhaddis al mufassir al faqih Abu Muhammad Abdul Wahid ibnu Umar ibnu Tiin ak ibnu al Haaj al Maliki sa borom Madaxal ak al muhaddis al muarrix al faqih al muqri al Qastalaani Ahmad ibnu Muhammad ibnu Abi Bakr ak ku mel ne Imaam al Ghazali ak ku mel ne al Xaafiz Jalaaluddin Suyuuti ñoo ñëpp dañoo wax Jalaaluddin Suyuuti sax def na ab téere bu am solo ci ne gis yonente bi ci dul ay nelaw wér gi mu wér ak cislaay yi nga xam ne moom la am ci diine tudde ko tanwirul xalak fi imkaani ru'yati nabii wal malak meneen guddal naa ci tontu bi waaye ginnaaw lu ñuy bind la moo tax rek ma taxaw ci nii kon ma jeexale ko ci
yi ëpp solo ci dunduk sëriñ bi ci gàttal. sëriñ bi day bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali jóge na fi boobee lañ sàkku ci moom bëggoon ko booleeg buur yi mu nekk seen wet waaye boobee la gàntu loolee wax ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi waddiini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yabcasuni xubbu alxutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini in kuntu daa xazanin aw kuntu daa watarin dacawtu dal ayni qabla alraa'i walshiini wa huwa almuciinu alladi laa shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu maa shaa ayya takwini ba xasida ga jeex dafa wax ne dañ ne ma kaay ànd ak buur yi boo ko defee di nga am xéewali adduna ma ne leen man yàlla doy na ma te doyloo naa ko te itam lu dul xam-xam du diine gërëmuma ko soxlawuma ko yàlla kese itam laa yaakaar yàlla kese itam laa ragal ndax yàlla kese moo ma mën a jox lu ma doy moo ma mën a musal itam sama mbirit duma ko jël mukk di ko féetale ak di ko aj ci ñoo xam ne dañoo lott ci seen bopp nga xam ne ñoo gën a lott ay miskin bëgg adduna itam wala bëgg daray adduna duma tax a dëkk ak ñi nga xam ne seeni kër dëri seytaane la su ma amee jenn yitte am lenn lu ma jaaxal yàlla lay woo borom aras bu ma ko ñaanee rek mu dal di may wuyu ba na xasi rek a jeexee foofee nag la ab doxam fese ñëpp xam jubluwaayam ginnaaw Mamadou Anta Sali teg na ci at ak nangam doog a nag taxaw wax ne képp koo xam ne jàng kese moo la fi indi nga dem wuti ko la jàngal koo xam da ngaa bëgg li mu bëgg nag nga des ñi ëpp ci daara ja dem ñi ci des fa ñaa ñu fa des nag ñooy ñi tàmbali ak murit foofee la ak murit tàmbali dëgg-dëgg waaw mu tàmbali nag wooteem bu sell bi di yeesal diine di ko jàngale taxul mu bàyyi jàngale waaye dafa jël jàngale mi dénk ko ñooñu ma njëkkoon a wax loolu itam ca Mbàkke Kajoor la ko tàmbale woon waaye diir bu néew dafa def tellu Mbàkke Bool foofu it def na fa ñaari at jóge fa dem Daaru Salaam sanc fa ñaari at ak nangam sax waaw wala ñaari at rek ginnaaw ba nag mu sanc Daaru Salaam ginnaaw ba mu sanc Tuuba ginnaaw mu dem fi ñuy wax Mbàkke Bari ci Jolof foofee nag la ko tubaab yi jële yóbbu ko ci géej gi itam ci tooñ rek lañ ko fa yóbboo ndax defu leen dara waxu leen itam waaye xëy na histoire bi xam ngeen ko ci yeneen i bërëb foofu it lañ ko jële yóbbu ko ci géej gi mu jànkoonte fa lu bare bari ci ay coono wax na ne duunam tixaani fitanu kulli mamxuun jànkoonte naa fa coono yoo xam ne maanaam moo raw coono yu ngeen mas a dégg rek waaw wax na fa itam ne lu ruugu génn rek la ma fa jànkoonte moo ko gën a métti ak yeneen yu bare bari yoo xam ne sëñ bi ci moom nettali na ko boppam bi mu dellu see ci réew mi itam yàggul dara ay weer yu néew la fi def ñu yóbbuwaat ko gànnaar foofu it colonialiste yi ñoo ko fa yóbbu ci atum diggante 1903 ba 1907 waaw bu dee tukki géej gi moom mi ngi am diggante 1895 ba 1902 diggante boobu la dem ci géej gi bi mu ñëwee itam dir bu néew la fi def ay weer yu néew la fi def ñu yóbbu ko gànnaar ñeenti at 1903 ba 1907 gànnaar itam fa la jote weddul maquus yu bari itam xew na fa ginnaaw bi itam la ko fa tubaab bi jële yóbbu ko ca fa ñuy wax Ceyeen Jolof foofee def na fa lu xaw a jege moom it juróomi at 1903 ba 1907 waaw Ceyeen Jolof kon Ceyeen Jolof ma nga moom 1325 ci hijriya ci gàddaay Yonent bi moom dafa agsi
waa Thiène Djolof moom mi ngi fa dem kon 1907 ba 1912 bokk foofee nag lañ ko fa jëlee itam yóbbu ko fi ñuy wax Jurbel foofee la àggalee li des ci ak nekkam ci kaw suuf nekk na fukki at ak juróom itam de 1912 ba 1927 foofee itam lu bari xew na fa tubaab yi ñoo ko fa yóbbu ba niñ ko noppee gis ci loxoy tubaab yi la nekkoon mësuñu koo may liberté ndax moom yitteem ak bëgg-bëggam bi gën a rëy mooy nekk Tuubaa waaye mësuñu koo may loolu mujj gi itam jéem nañoo jubóog moom am na maanaam ndomba yu maanaam luñ ko bëggoon a boole conseil boo xam ne day jëm ci ñi nga xam ne ñoo jiite diine yi ci Afrique occidentale bi bëggoon nañ ko caa boole waaye nanguwu ko am na itam médaille buñ ko bëggoon a jox waaye moom it nangu koo jël loolu ci 1916 lañ ko doon def musta nangoo daal wuti leen moom yàlla kese moo doon yitteem kon loolu mooy perte dundu sëriñ bi loxoy tubaab bi nekk na ci fanweeri at ak ñaar mi ngi génn àdduna nag moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu ci juin 1927 tolloog weeru tamxarit muharram 1346 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu denc ko ci dëkkam bu sell bi di Touba. Cheikh Sidiya Baba dafa gàttal dundu sëriñ bi wax ne fa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi benn sikk rek la am te mooy dundam gépp jaamu yàlla kese la ci doon jaamu ak jariñ nit ñi ci ay subaam ak i ngoonam loolu mooy gàttalu kan mooy sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu